amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. bu fekkee dafa am ku respecté wul wàllu yoon kookee nag du kenn ku dul njiitu réew mi Macky Sall muy ay kàddu journaliste bi di Pape Alé Niang ndax nee na moo tax nag kile di Ousmane Ngom mu daal di koy rek génnee ci nag réew mi daal di koy yóbbu foofee ca Guinée daal di jël Cheikh Yérim Seck nag daal di koy bàyyi rek moom ginnaaw bañ ko toppee sous contrôle judiciaire ñu daal di koy yóbbu foofee ca Makka mu amal nag umraam waaye nag jël ca décision maanaam dogal yi nga xam ne doy na waar ñu daal di koy jël ci juge bi daal di leen koy dicté loolee mu nekk loo xam ne rafetlu ko benn yoon ndax moom nu ko neex rek lay doxalee bile nag justice dañ ko war a xoolaat bu baax a baax ndax nag kon loolee mooy waral wàllu résistance bi nga xam ne taxawee nañu temb ku nekk rek na jël sa responsabilité individuelle lum la ci jaral nag ñu mu jaral la ko ci maanaam rek loo ci góobee mën ko cee gar ndax lii daal moom dafa metti loolu mu yaay kàddu kile di journaliste bu Dakar Matin bi di Pape Alé Niang